ay ca dikkat naa sëñ Mara tey nag dama lay kar moom lenn rek nag moo tax ma woo la tey ma bàyyi ñaan yi ndax man bàyyi naa ñaan yi fi mu ay ca kon mooy secret xaalis bi ànd ak bayre boobu jëlal jox ko gars yi da ngay wut suukar loxo suukar waaw nga dem ci garabu was-wasoor bi waaw boo ko mënul mën nañ la ko defal waaw nga ñaan sa aajo na ko naam lay nga roccee ko ak suukar waaw sànni ko sa ginnaaw waaw xool yi xoole waaw maanaam yi dëppuwul ngay jël nga waaw compté ci 111 waaw ñu defal la ko sunguf waaw nga wut fukki wàq waaw ak ñaar waaw wala nga xool li nga am ci at waaw ñu bindal la ko ci wàq waaw nga boole ko parfum misk safaraan jaawiya da ciy sangu suba ngoon secret xaalis bu gaaw te kenn du la mën a téye wërsëg bi day ñëw nu mu la neexee abonné nga partage ko maa ngay def mi ngi noonu jërëjëf sëñ Mara numéro sëñ Mara Niass 77 le 202 63 08 numéro boobu mooy numéro bu baax bu seet gi nag fi mu ne mi ngi toj dëkk bi wool sëñ Mara mu seetal la wax la say sarax sa jaaxle jeex yoraa ngi dakk xit ay ci jërë ngeen jëf sëñ Mara yokkal ma ñaali bañ naa ayca alpha digate ñaari bañ ayca waaw bañ de baax na moom léegi xam nga démb dafa am benn vidéo boo xam ne defoon nga ko sëñ Mara waaw waxoon ci kilifa gi Ousmane Sonko waxoon ci kàddu yu am solo vidéo bi nag naa la wax benn affaire sëñ Mara waaw vidéo benn dafa naaw beneen bi ci des mooy dafa polémique yi bëri na dëgg la ndax man tey ji am na kilifa gu ma woo sa numéro sax la woote 202 bi 63 08 ma wuyu ko mu ne ma neel sëñ Mara na noppalu waaw Ousmane Sonko moom dossier Adji Sarr boobu mënu cee mucc faw ñu tëj ko ci mu ne dañuy tëj Ousmane Sonko nee na mënu cee mucc de nee na Ousmane Sonko faw ñu tëj ko ay waay ne ko c'est faux c'est faux li ma waxoon Sénégalais yi dama ne man loo xam ne 8 mois la woon waaw Sénégal ba mu daj waaw yàlla suñu borom may ma gisoon ko waaw ndamawuma ko de mën na leen Ousmane Sonko waaw bu bëggee lu mu wax mu saf ñëpp waaw day mos génnaat waaw doon ñaari fan sax téye nañ ko ba réew mi bëgg a tàkk ñu bakk kon mos gi am na te fi mu ne la ma waxoon ne lu mu wax mu saf ñëpp waaw yegg si nañ ci dëgg la de man dama fee nekk lan ngir ñëpp moo tax ma nekk mais nag li ma gis ci Ousmane Sonko ku yàlla bind mënoo wax a wax ba duma ko wax Ousmane Sonko dossier Adji Sarr bi dama ne la du ci tëdd kaso bu ci tëddee kaso réew mi tàkk waaw waaye sëñ Mara yoo xanaa élément nga ci pës yëpp parce que maa ngi nuyu ñëpp sama liggéey laay def te ci réew mi laa dëkk te kenn mënu maa tere ma def sama liggéey may wax ne benn waaye nee na yaay sëriñu pës maa ngi jéggalu ñëpp di nuyu ñëpp di leen wax ne polémique bi bari na kooku nag maa ngi koy wax na ko na toog ca dal te xam ne yëf yi du nii lay leere maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne ñi ngi ci liggéey bi xaw na maa menacé nag jàmm rek ngay am maa ngay dem kon waxal ak gaañ léegi mi ngi noonu sëñ Mara yaa ko waxoon noonu la demee numéro sëñ Mara nag képp koo xam ni bëgg nga mu seetal la 77 la 202 63 08 mooy bu baax ay ci jërë ngeen jëf salaamaaleykum sëñ Mara alpha diggati na de tey nag dama bëgg ñu waxtaanee lu gàtt donte sax jot gi may la mais mu mel ni Ousmane Sonko jamono ji wax bari na ci moom te ay jamono gis nañ nga génn waxoon ci moom loo xam ne ba nga koy wax ñëw ba nga ko waxee it bañ doxalee tuuti réew mi ñëpp teg nañ ci seen bët jamono yi nag ñu dégg Ousmane am Adji Sarr moom daal wax ñu bari coow yi ñu bëggoon nga ñëwoon ji comme yow gaa ngi lay ji yow ma ne nuyu naa ñi sant yëpp ak waaw jël leen dig ak koy leen bind mooy dossier wu Adji Sarr Ousmane Sonko waaw Ousmane Sonko ñu ngi tëdd kaso Sénégal nag bu tàkkewul ci mbir moomu Sénégal du tàkk suñu état bi ñu ñëwee bu fekkee bëgg na jàmm ni réew loolu nañ ci convaincre Ousmane Sonko wala ñu jéem ko ci sonal wala ñu jéem ko ci tëj bu boobaa xam nga ndaw ñee génnoon mag ñi dinañ génn ndaw ñi dinañ génn te nga baal ma lii ñu naan pale ngeen baal ma ne gis nga li ma gis baaxul dossier bi buñ ko yëngalee yoo dana ponkal dana daw génn pale bi todu sori daal nañ continuer ñu avancé li ma gisoon ne Ousmane Sonko dama ko gis ci réew mii mu falu boobu ba tey nit ñaa ngi may topp di ci insister man damaa gis mu téye ngóor gi dossier bii nag kenn mësumaa dégg ma wax ci na leen du ci dugg kaso waaye kenn dugg ci tëj mook Adji Sarr maa ngi yam foofu di leen jox dig daje wax ji sax day bëgg a bëri mais dama doon ñu ma woo bëgg mu ci laaj ay interview ma ne déedéet ku bëgg wax ji wala nga bëgg a xam li ma ciy wax boo ñëwee ci sama page bi dinañ ko fa wax gars yi yaatal ko jàllale ko inshallah mais daal li wér te wóor mooy bu ma doon ñooma damay wàqe ba mu xóot ma gas suul ko waaye dossier bi ku ko souligner nga baal ma ku ko laal boo amul sens di nga numéro Serigne Mara Niass 77 la 202 63 08 Serigne Mara
yaa ngi ci gerte gi de. maa ngi ci gerte gi. kii nag ndeysaan dafa wax lu daw yaram mu ne wallaay si lay confirmé tey kii rek nee na def na ko vidéo bi nga joxe woon noonu bi nga mujjee joxe mais nee na ndam rek ne yàlla na sànni bu teg bi fay la sa xol. waaw man de joxin wi la te yàlla suñu borom dane sant bi dolli la dëgg la in shakartum la azidannakum dëgg la comme que nag moom mi ngi sant jëlal ma may la li nga dolli yaag ñuy sant ndeysaan ñu dolli la bëri na ci morom nag jërëjëf gis nga basmala yooyu waaw 50 laa ci waxoon mooy 51 mooy 51 juróom fukk ak benn waaw gis nga boo ko defee téere waaw def ko xob waaw nga wut moo xam chaîne lay doon waaw wala mu doon téere baat waaw boo ko defee ba ren di ndéwén waaw lépp looy xëccoo ci sag maas suñ borom sa loxo la koy teg dama ne woon kenn du la mën a toroxal waaw waaye nga baal ma bu doon course dama naan kenn du la jiit da nga baal ma nit ñi dañ lay bëgg ah kon bu la neexee mën nga ko sox ci scène wala dara yu gars yi bëgg ñu mu génn mais maa leen koy jox da ngaa sant moo tax ñu dolli dëgg la bég naa suñ alko bég naa ci Sénégal ñëpp partagé leen ko te continué ci abonné yi nag jeex na maa ngay dem ndeysaan ñëw leen ci gerte gi waaw kay jëlal mi ngi noonu yow képp ku mel ni yow numéro Serigne Mara Niass la 77 la 202 63 08 nee naa leen génn na yéen ci tàmbali ay ci digg na si Mara waaw tey nag du gudd moom damay ñëw ci loo xam ne da nga ko waxoon waaw dama déggoon nga ni waaw ndax fi mu ne dëkk bi daa yëngu te lenn rek ku yëngal mooy seen waaw seetuk Serigne Mara gi waaw am na sax ñu jippa taxlu naan ñooy Serigne Mara waaye Serigne Mara kenn du moom dëgg la waaw borom 202 63 08 kooku kenn du moom léegi dama déggoon nga ni nit bu seetloo ba xam saraxam waaw mën naa taayee ñaanlu jarul muy ñaan mais loolu téere la ah bu kenn nax kenn bu kenn dofloo kenn ah gis nga ku seetlu ba xam say sarax ah dama ne la jërëtul ngay toog naan ñaanal ma mais loolu Serigne Mara est-ce que dina arrangé yenn série yi man daal Ah. wax ji li wér te wóor mooy waaw ku seetlu ba xam sa sarax waaw jërëtul ngay def ñaan ñi naan ñoo Serigne Mara daal Ah, de- mënuñoo fexe ba am 77 202 Ah. 63 08 waaye yow dimbaleen nit ñi Waaw. te maa ngi leen di jéggalu ci jafee jot gi ndeysaan jox leen numéro bu leer waaw bu ñu wootee dinañ ma jot mooy seetal 77 leen. 202 waaw 63 08 moo nga noonu waaw gars yi maa ngi jéggaluwaat tuuti rek ma leeral bu am solo xam nga mooy lan bu fekkee da ngay wuti maanaam da ngay tukki war a génn sa kër dem booy def sarax bi nga tóol da ngay def ñett maanaam bul def 4 wala 2 del def sarax bu tóol booy génn di wuti bu fekkee nag da ngaa toog bëgg li ngay wuti fekk si la na nga def sarax boo xam ne du tóol da ngay def 2 wala nga def 4 maanaam bu sarax bi tóol maa ngi ràññale ci sarax ak sew-sew yi am képp kuy wuti mbir bëgg cee jot sarax bi ngay def na tóol bu fekkee da ngaa toog bëgg li ngay wut si fekk si la sarax bi bu mu tóol kon gars yi ba tey loolu ci sew-sew sarax la ba beneen yoon incha allah na ko ñëpp partagé ku ko partagé yàlla na nga dajeeg yonent bi maa ngi jégalu gars yi maa ngi jégalu ci jafee jot gi maa ngi ci liggéey bi acca jaa ngeen jëf ok salaamaaleykum adduna maa ngi nuyu ñëpp Serigne Mara la baal leen ma vidéo bi képp ku ci jot partagé ko léegi ñu gën a gaawee léegi maa ngi koy ñaan képp ku ko yaatal yàlla na nga dajeeg yonent bi barkeb Seydina dafa am ñoo xam ne ñu ngi joxe yeneen numéro na ñooy Serigne Mara sénégalais yi yeewu leen gars yi bu leen nax nit ñi bu leen nax seen bopp numéro bii may joxe mooy sama numéro beneen numéro bi ñu leen def moom ma ko man nag leeral rek laa man lii rek laa man nag 77 202 63 08 77 202 63 08 boobu mooy sama numéro ba leen na ci jafee jot bi nekk ci liggéey bi képp la gars yi nag ñiy def loolu yoon mi ngi leen di topp bu leen nax sénégalais boo wanee lu leer rek ñu wër la maa ngi jéggalu nag ci jafee jot bi barke Cheikhul Khadim du ma sañoon képp ku ma woo jot na waaye numéro bi noonu kese la 77 202 63 08 ku ci woote di nga jot gars yi dugul numéro boobu. léegi Serigne Mara ba tey maa ngi ci seet gi de waaw deuxième partie bi laay ñëw léegi dama bëgg nga ñëw maanaam yow dama bëgg daan waxal la ci seet sëñ Alpha nga baal ma. waaw li ma la mën a garantir mooy. mooy lan bu ma nee la waaw ba ne dinaa la seetal. waaw dinaa dugg ak yow ci seet foo xam ne. waaw di nga xam ne ku yàlla bind mosulaa gis lii mosulaa wax li ceeg wax ji nag. jot amoo te nit ñaa ngi woote boobu ba tey. waaw dafa ne sëñ bi génn na numéro bi 77 la 202 63 08 103 wala. 63 63 08 202 nag boo koy bind da ngay def 2 def solo defaat 2 loolu yomb na 202 63 08 numéro Serigne Mara Niass yeneen yi ci des gars yi dañuy pirate ati jërëjëf gars yi mi ngi noonu tey nag sëñ bi
Alpha dafa ñëw ci beneen anam dama bëgg tey. waaw ñu def benn émission bu gàtt maanaam boo xam dañ koy tënk. waaw première partie. su ko defee ci fin bi dama bëgg joxe numéro bi ndax gars yi dañ koy laajte ci commentaire. amul solo mi ngi noonu. man seet gi lëmbee réew mi. moom laa bëgg tey ñu waxtaan ci. waaw loolu de dama ne la. waaw lu waaye man du metti. waaw loolu de yàgg nga ko wax. waaw te yàgg naa bu ma lay seetal. waaw man ruq yi may dugg ci seet. waaw lan moo lay déy ba ngay wax ay tur. waaw loolu. jiwoo gi nii. liggéey baa nga fee. lu waaye man du metti waaye ku yàlla dimbali. waaw ba ma ne la waaw dinaa la seetal. waaw dinaa la wax ci seet loo xam ne ba nga juddoo ba tey. ku yàlla bind mosula ko wax. te bu xanaa xamoo ne boo génnee say sarax. waaw nga def say sarax. waaw xam nga ne jërul ñaan. ah bon. kon joxe numéro mi ngi noonu 77 202 63 08 numéro Serigne Mara Niass. ay ca diggante daal sëñ Mara. sëñ Alpha. Alpha diggante na de. waaw tey nag damaa ñëw ngir def kat lu bon. ah waaw def kat lu bon ñoo ma yëkkat tey. dégg waaw damay def benn alerte ndax. dafa bëri ñoo xam ni. waaw dañuy joxe seen i numéro naan ñoom ñooy sëñ Mara. waaw loolu dëgg ma bëggoon nga ñëw ñun ci loolu leeral ñu ci. waaw bu ko defee ñu soog a xuus. waaw maa ngi nuyu ñëpp di bëgg ñëpp. waaw di wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi woote lu bari. waaw naan dañuy jot ñeneen. waaw naan ñooy sëñ Mara. waaw am na ñoo xam ne sax ñu ngi jël seen xéewal. waaw waaw may wax àdduna ne. numéro yii ñuy joxe. waaw mooy sama numéro. dëgg la te benn numéro bii rek boo ma jotee nag. mën naa la jox sama numéro personnel. dëgg la maa ngi jégalu nag ci jafe jot gi. waaw na fay jot moo tax di leen piraat. maa ngi direct si daal ko. waaw jox leen ko mu leer. numéro bi mu ngi noonu. man nga benn la mooy 77 202 63 08. li ngay wax daa baax nag. 202 63 08. da ngaa neex a piraat ndax neexoo jot. waaye woote leen ci jamono yi ubbi na incha allah 77 la 202 63 08 ba nga noonu.